ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillah di sant yàlla di julli di salmal ci ab yonentam ak ñoñam ak saxaabaam ak liggéeyaakonam ba di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu naafilak bis bi naafilay weeru koor yi ñu ci ànd ak sëriñ Souhaïbou radiyallahu taala anhu ci Xurratul Ayni ak ca Naylul Awtaar sëriñ Souhaïbou nee na guddik ñaar fukkeel ga ak ñett bu ci julli ñeenti rakka bu ci ne fatiha benn yoon ak iza jaa nasrullahi juróomi yoon ak xul huwallahu juróomi yoon des na ko jéggal bakkaaram yépp te des na digal ñaari malaaka yi ñuy far ay ñaawteefam di ko bindal aw yiw ba bis ba dellusi ca at ma ca tege ba bis ba dellusi ci at ma ca tege te bu faatoo ci diggante bi des na ko bindal tiyaabay ku dee ci jihaad te dana dekkawaale ak leer te buy jékki siraat na ak melax lay gaawe kon nii la ko indee ca Naylul Awtaar wa aydan man salla fi laylati saalisati wal ishrina min shahri ramadaan arba'a rak'atin yaqra'u fi kulli rak'atin fatihata alkitaabi marratan wa iza jaa nasrullahi xamsa maratin wa qul huwa allahu ahad xamsa maratin xafara allahu tabaraka wa taala lahu dunubahu kullaha wa xaraja min dunubihi ka yawmi waladathu ummuhu wa yumaru malakaani yaktubaani lahu alxasanaati wa yamxuwaani anhu sayaati ila sanati alxaabilati wa in maata shahidan wa yakunu xabruhu xabra shahidin wa yaquumu yawma alqiyaamati wa bayna yadayhi nuurun wa yamurru ala siraati kal barqil laamih kon yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu yaay Aysa nee na bu weeru wa koor musaana ñëw ba ca fukkeelu fan yu mujj ya day gën a takkaat laxasaayam yee waa këram bu ko defee nag di dundal guddi gi kon yàlla ñu yàlla defal dégg ak topp wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى